شيخ الرجال شريف قخر بربان تاج العارف لا يويتري بسودان أنيان صخر الكند شيخ الرجال شيخ أمون بك شيخ كوي نيونيوم دنيتان كوي ستالي ببي دور جاب سويون مقام ولي لا يرتلي دو تياخان def salawrat julil wazifa tam tel def salawrat julil wazifa dem to gannaaw ba nga lazim khayli gay dem to cheikh sembir defarey ken xamul sa tollo bintu husd mila jur galewul ci bayda husd hashim abd manaf mam qusay ba'dnan cialaluk cheikh dogul dengul ba'dnan cialaluk cheikh dogul dengul ba'dnan cialaluk cheikh dogul dengul ba'dnan bintu husd mika jur galewul ci bayda usdu ashim abd manaf mam qusay badnan amin may la makfat bint rasul ñu di ñaari dom yañu fenkon ci bayt mamour difa xeyn tudina ba xey fatu fek sen mam al hasan dañu ko toke gañ ko mbir je usayn daanu ci karbala ja njambar je ibnu ziyad ko ray xamne ray na jambar mutit bere ci ko nan janama nga may xaar xamne ray na ku ko gën ray na seut ci muxtar bes du melni bi bi bes yeungal na l'islam bes du melni bi bi bes yeungal na l'islam mew mu wayul mañu neurmel du far ci l'islam bes du melni bi bi bes yeungal na l'islam mew mu wayul mañu neurmel du far ci l'islam xarit lel taxawal setlu gent gi tour nga gis rek yi fi won soppe yo ye won wor kewel dal ak wel ak pitax mu nan wuy di joy ngir ndako fogn deg na ba won koy dama jortani joyul kemu kimuy joy ne bon sax nu janok ay lexam ni xeb toy waye pitax man taxuma jog ni na ko fi ñuul te bañ ko ayibal nax ni la ko fekkon dundana na ni day jog di fente ab daaj dundana na ni day jog di fente ab daaj ni jël bit de dudof boba non da koy laaj ma xol tar ba mu fenkal mu def ma keman te ndana na di xam waja don jandana xana dal li mu nan waji getti wa fas mo waral bama jog tay di fente awtas ne maktum du fa sax xel di dem ci tim fas ne maktum du fa sax xel di dem ci tim fas nde mbollem ñi ñu fi naw newul di sen mas te gox bo meuna dem da fa fek ndongom meuna dem da fa fek ndongom bu mat seuk serignu gaayo ñi nateg mom na bahani ma juumon fegal natijan te and ak kima and